Niger gars yi déglu leen ma nag ak xel te bañ maa déglu ak xool dafa am benn vidéo boo xam ne dama koy def te yaakaar naa soo mujjul est-ce que du mooy vidéo bu mujj pour may def ci yéen maanaam patriotes yi ñi nga xam ne si ñoo ne ci réseau yi di taakale booy boobu noonu booy bu xamadi boobu noonu ñu koy taakale dama bëgg daal ngeen def WhatsApp fi mu toll nii 72 heures yi billaahi mi ngi souffrir xam la moo tax ma wax leen mi ngi souffrir mooy moom dafa waxoon ne faalewul 72 heures yi mais moom ñaari fan ngeen ko defal xaw ma ñetti fan est-ce que mën na 72 heures mu wër muy wër plateau yi mel ne cag-cag plateau bu ne mu toog fa pour di justifier wu man duma lii man duma lii man duma lii déjà kon 72 heures yi def na effet moom fi mu toll nii wër di weddi mooy liggéeyam plateau fi mu toll nii site internet bu ñu créé tey bu demee tàllal ko micro mu wax kooku fi mu toll nii atteindre ngeen ko day dëgërlu nii rek di jaay jom ak fulla ak yaa ma gën a xam xët-xët ci la nekk nii mais dara desatu fa barke alxuraan atteindre ngeen ko. beneen bi mooy damaa bëgg ngeen bàyyi ko ngeen dem si leneen bàyyi leen ko ngeen dem si leneen lu comme li Kayre woote ñu wane sàcc si wane liggéeyu jomaay ak yooyu noonu nan dem ci loolu. booy bi xam la moo tax ngeen war koo bàyyi booy bi man bu ma xamoon ne depuis le début su ma xamoon ne responsable lu taxawu Sénégal si bi xotaan la moom moo nekkal taxawu Sénégal bu Khalifa Sall ak Barthélémy Dias si bi xotaan su ma ko xamoon du ma mas a wax ci booy bi ndekete moom mooy responsable lu taxawu Sénégal bu sebi xotaan booy bi moo leen nekkal sebi xotaan taxawu Sénégal man ngeen a xaar ci moom yéen lu baax man ngeen a xaar ci taxawu Sénégal wax ju rafet jëm ci Sonko man ngeen a dégg ci booy bi lu ngeen déggul ci Barthélémy Dias wala ngeen dégg ko ci bàyyi Barthélémy wala ngeen dégg ko ci Khalifa Sall ak ay mbokkam amul. kon da ngeen di xam ne maanaam ay papaam danoo échec lajji moom mu ñëw ne mooy jël au devant mais nag ay dunqam du ci ay laafam du ci kee da ciy tooy rek. beneen bi mooy man damaa jàpp ne booy bi dafa bëgg a victimiser wu ndax xam na ne bientôt ñu dissoudre assemblée nationale mu bëgg ñu arrêté ko wala ñu gaañ ko wala ñu def ko dara pour mu nekk victime pour élection yi côté boobu noonu booy bi mën koo gagné ndax sénégalais ku ne xam na ne sénégalais dañoo mën a sotle kuñ tooñ wala ku néew doole. man damaa jàpp ne booy bi li tax muy xataraayu nii dafa bëgg ngeen laal ko wala ñu jàpp ko wala ñu woolu ko pour mu doon victime ca fa mu dëkk pour mën a dem assemblée. man loolu laa jàpp ndax bu leen fàtte ne Seneweb dañ koo aj booy bi Seneweb dañ ko mise en pied la xaw ma dañ ko aj lañ ko def fi mu toll nii député la bëgg a doon ci législature bii di ñëw te yéen a bu ngeen moytul yéen a koy yóbbu assemblée na leer bàyyi leen ko muy na ngeen defoon Abdou Karim Gueye ne ko tey doo fi demee kaso da nga tabaski da nga korité sa kër def leen ko kii ne leen ko doo dem assemblée tey doo soo yàlla da nga toog xaar ngir yàlla ak jëm yonent bi dama leen koo ñaan rek dama leen ko rek ñaan. victimisé wu la bëgg a def te bu leen ko may ndax bu ngeen xoolee ci interview bi ne chaque instant mu ne man ragalumaa dem kaso loolu kese la bëgg dem kaso waaye billaay booy noppalu duñ la yóbbu kaso dañ lay bàyyi ci mbedd mi ngelaw li di la ëff sa ñaari jabar yooyu di la paasantoo sa jabar jëkkër bu góor bi di la jël ci wet gi su ko defee nag ñu lay torturer réew mi di la torturer loolu lan lay bàyyee mais kenn du la tëj kon nga dee de